mang lay nuyu mang lay fay soxna subasi wa ma fekk la fi tay ci tiawone pour bëggona xam tour wi ak sante bi man de may tuddu fatimata bint rasoul cissé dekk cité daru salam digante tiawone pul ak massa ak daru salam mi nek ci digante bi la nek waaw fi nak ma fi nek ma nek en tant que actrice de développement di yengu ci li nga xamantene lepp luy kom di avancer lo kom ak suñu rew ma ngi ci bayiwuma dara waaw machallah yow mom fatou bint rasoul tour bi selena daniel bi amna solo machallah tour bi wuyuna boromam ndax kula xol xamni borom xolu or nga borom xolu jama nga machallah man dama la gis daanu leer bo tax na sama invité inshallah bi di ñew ma ngi wax sa wa senegal yep sama invité bi di ñew bint rasoul mi la fi ci tiwamon peul wa ira tv top leen ñu ak sénégalais ak bitim rew ñep sétan leen émission bi di ñew xamna bu mucc ayib lay doon machallah loy teje wa gannaaw bama santé yalla bama warona ñeké gërëm ba gannaaw bama santé yalla julli yent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam gërëm sama ñaari wajur di jarajeufal nak ñi nekk sama ginnaw ndax dañu nan ku yaatu ginnaw da ngay reuy mbotu donc ñun moy lolu ndax ñun liñu bot mo bari ndax ñun lepp luy artisan rek ñun ñu ngi ci ñu ngi gor gorlu ci céréal ay formatrice lañ en même temps actrice de développement lañ ñu ngi défar bisabi ñu ngi défar karité yu bax yi surtout sédd bi ñewna ñu ngi défar té yi nga xamantene ma sha Allah da fay bax ci sédd bi ak biir yi nga xamantene borom ballon ma yi nga xamantene sédd bi bo togué sa bureau lu yag da ngay am problème donc so démé bo wara jël pause au lieu ngay dem di jël café moy def effet da ngay dajé jël tisane bobu nga utiliser ko dalay dimbalé ci sa problème fatiguement ak togay bu yag bobu ngay tok waaw surtout yeen digeen ni waaw légui buñ jogé ci lolu nonu ñun suñu ginaaw limu bot bari na amna ñu menuisier mécanique transformatrice coiffeur coiffeur ñepp ngi ci biir ñun ñepp dal artisan dal lañ wax artisan complet waaw ki nga xamantene nak muy suñu yaay adjaratu jaari ña ma ngi koy nuyu walé té diko wax né nak mo baax ndax bu baaxul won duñ ko bét dañ koy bét ndax li ñuy def ni yeggugu ko wayé duko bét ndax danañ ko wo téléphone wax ko ko ndax ma xam bi muy def ci réew mi fi ma fété nak ma fa jité wayé njit gogu sax amna njit mom moy suñu njit mom moy adjaratu madame Sall mom mo jité les femmes leaders d'aprom art national international waaw ganna buma paré ci lolu ma ñew nak ci sama gaay yi moy SNTP ñom ño fi nekkal routier yi ndax ku ne xamna ni voyage dafa metti ngay yakamti sonu minute bo dox ñu arrêté la waxtu bu ne ñu arrêté la mun na ñu arrêté la mu ndjolor ñu arrêté la muy goudi ñu arrêté la té arrêté yo ñun xamu ñu pour lan la mu doon luñu yem nak ci réew mi ñu mbugoon nak lolu ñu jëlé ko fi ñun wa SNTP ba légui ndax moy lima la wax rek ñun suñu ginaaw dafa reey lene lune mi ngi ci biir lune mi ngi ci biir ñu bëggoon nak wax digg yalla fassiyene xex lolu pour mu joggé ci réew mi ndax sonu nañu té ku sonu da ngay uttu wallu té nak ñun ñu ngi uttu wallu dal ndax ku ñu mëna dimbalé ci lolu wa salaam waaw ba tay rek lolu mo dina leer nañ ba mel le beccëk ba ci biir rek ci lolu ba ci émission jaar jaar inshallah top leen ñu ñu and ci suñu cameraman bu ñaawul bi cham dogo mi nga xamanteni fuñu ne fofu la rek mu and ci ak ñun yalla yalla gëna jappalé ci barke cheikhul qadim ba bi di ñew rek top leen ñu bu leen tayi ben yo ñu and ci soxna ci ñaawul ci nga xamanteni borom xolu jamaa bi borom xolu or bi sek na naan dal yaakar na mom lañuy xaar fi ñu taxaw nak jox ko cadeau bi nga xamanteni ma sha Allah yene bu mucc ayib la xam ngeen ko ñu wo sek na naan dal lañu wo ne wo ngeen gor wo jambar wo bété bété borom sénégal ngi ni wa tabarakallah ma sha Allah diko contane rek han bintou rasoul ma sha Allah di wax na rek yow jigen yo xamne jambar nga waye ira tv ñu ngi lay talat loxo bu baakha baakha baax e ke di wax ni ñu ngi sa kanam ñu ngi sa ginaaw e pa fo ñu soxla rek nga def ñu wo inshallah ñu ñew wuy ci la ni dal nga ma defal tay gis nga han ñu li lañ am deug la bi moy suñu